lii yàlla rek ku mën a wax ndax kenn mënul làkk lu mel nii mu daal di ko jiite ñu ñëw fekk leen ci kër Arqam ibn Abil Arqam mu fëgg ñu daal di yóorlu ñu ne Omar ibn al-Khattab ay ñëw ku nekk nag daal di defaru ñi doon jàng laf seen téere ñi toogoon jóg taxaw ko amoon sa jaasi téye ci ponk ba ñu ne Omar ay ñëw ñu ne Omar ay ñëw nekkutoon nit ku simple ku nit ñi ñeme Hamzatu ibn Abdul Muttalib fekk ma ngi soonu mu daal di ne lu ngeen di rëg-rëg yi ñu ne Omar ibn al-Khattab de mooy ñëw mu ne buy ñëw nag ku nekk dellu ci lam nekkoon bu Omar ñëwee bu indee jama baax na bu indee ay maray ko dina ñëpp toog bàyyi ko ak man daal di soonu waat rek ñu daal di ubbi Omar daal di ñëw yonent bi ne bu ko kenn wax dara muy waaxu di waaxu ba ñëw ci yonent bi jóg taxaw jël loxoom dóor ci dina bi ne ko Omar xanaa doo daytalu nag génn ci caaxaan yeeg jaamu xiram mu ne aha kay loolu sax moo fi indi ashhadu an laa ilaha illa allah wa annaka rasulullah fekk jullit ñi ñeen fukk lañu woon Omar moo leen mottali ñeen fukk ak benn alquran ne ma anzalna wàcceewuñu alayka ci yonent bi alquran li tashqa ngir nga texee di alquran dara taxu koy jóg lu mooy ak texe waaye texee di taxul mu ñëw ci yow illaa lu fi nekk tadkiratan ak waar la li man yaxsha ñeel ku ragal na yàlla alquran nii tanzilan lu ñu wàccee la li man xalaqa mu bàyyee ko ci këb bind na al arda suuf wa samawaati ak asamaan yi al ulaa yedi way kawee arrahman kooku mooy yàlla istawa yemoo na alal arshi ci aras alimaamu malikin benn waaye dafa ñëw ne ko dama bëgg nga waxal ma lan mooy istawa alal arshi malik ne ko al istiwaau maalumun bi luga al arabiya wal kayfiyatu majhulun indi wa sualu anhu bidaatun faxruj bayti malik ne ko istiwa moom ku ne xam na ko xam nga arash xam nga istawa nan la yàlla defee istiwa ci arash nag malik réere na loolu laaj ko sax bidaa la nag loolay istawa alal arshi law ñeel na ko maa fi samawaati wa maa fi l ardi wa maa baynahuma ak li ci seen diggante yépp yàllaa ko moom wa maa taxta sara ak li nekk ci suufi suuf mooy tabaxi suuf la ca nekk yàlla moo ko xam wa in tajhar soo biralee léegi bil qawli ci wax nga wax ko ca kaw fa innahu yàlla yaalamu xam na sirra la nga waxul waax sa ak la nga nëbbu la nga yelu te nëbb ko sax yàlla xam na ko rawatina la nga biral allahu kooku mooy yàlla laa ilaha dit benn buur ilaahu lu mooy moom la wa ñeel na ko asmaahu turiya alxusna yedi way rafet moo tax ñi am xam-xam rek ñoo mën a ragal yàlla soo mar xamutoon yàlla xamutoon dara du mën a xalaat ci wax ji waaye comme xam na li muy tekki moo tax mu xam ni mu xóotee mu ne li yàlla rek mooy ki nga xam ne moo ko mën a wax bàyyi na loolu ñëwaat nañ ci qissatu Muusa te daanaka naru koo bàyyi ba ca saar yi ci suufa suuf fii nag firawna Muusa ak firawna ak bani Israil ak Muusa na mu àndee woon ak jabar ja ba ca xurwu sella wa muy dajeeg boromam moom lay wax naan yow yonent bi hal ataaka ndax dikkaloon na la xadiisu Muusa waxtaanu Muusa israa ba mu gisee naaran sawara wa qaala mu ne li alihi ñeel jabaram kusoo sax leen muy jabar jeg doom ji inni man dey anastu seen naa naara naw sawara la aliya ndax man aatikum may ndil leen minaa ci safara wa bi qabasin cib jum aw ajidu wala ma fekk ala naari ci safara wa hudan ku ma jubbanti ba ma xam fu ma jëm falama ataaha ba Musaa dikkalee safara wa noo diye woyof ko ne ko yaa Musaa inni man dey ana man mi di nga yaakaar ne safara la rabbuka maay sa borom de faxla sumil na alayka say dàll innaka yow bil waadi yaa ngi ci qurwa al muqaddas wu ñu sellal muy tuwa waa naa man yàlla faxtartuka tànn naa la Musaa ne tekk yàlla ne ko fastami déglul kon li ma yuuxaa ci la def na waxyu ko inna nii man ana man allahuma yàlla laa ilaha di benn buur ilaa ana lu mooy man faabud nii jaamu ma tax ma wax ne bu fekkee ngaa dégg ak nit ne maay yàlla waxut ko yàlla rek yàlla nit du mën a nekk yàlla kon nit du ko wax ndax garab gi
di wax naan Moussa may yàlla wóor na la ne ak garab du nekk yàlla yàlla rek nekk yàlla xëy na kàddug may yàlla yaa ko déggee ci jëmmi nit waaye yàlla rek wax fu mu toll ne mooy yàlla ndax yàlla fu mu toll ku duur yàlla doo nekk yàlla yàllu gi muy yàllu nag amul kenn ku ko ciy ñaareel te dara du ko ca fekk te dafa labal lépp ndax dafa yaatu dafa dugg ci lu nekk te xëjut ci kaw dara dafa ëmb lu nekk te dara nekkul ci biiram loolu moo tax yàlla di yàlloo noonu nga xam ne kenn mënut a yàlloo ni muy yàlloo moo tax nga dégg ci biir génn garab xaw naa diis nag li may wax kon ma waññeeku inni ana allahu la ilaha illa ana fa abud nii aqim taxawalal salaatu julli li zikri yi ngir fàttali ma kon lan moo tax nit di julli doo julli pour julli da ngay julli ngir fàttaliku yàlla moo tax ki jeex ci yàlla ba jógu ca moom day wax ne julli amut ndax daf caa jógut ndax bu fekkee ne li tax ñuy julli yépp mooy fàttaliku yàlla kon ki fàttiwut kon moom ma nga ca kon ca loolu rek lay nekk moo tax mu ne aqimi salaata li dikri yi inna saata naka bés penc aatiyatu naa ji dikk la mu ak kaadu dinaa jege ux fii haa dina bokk man yàlla li tujza ngir dee fi faykul nafsin bi maa tasaa ci lu muy liggéey fala yasuddannaka ngallabu bu fekk la an haa walis lii man laa yominu ko gëmut bi yaa ci loolu wattaba amut topp hawaawu bànneexam fa tarda kon da nga dal di alku yàlla nag ne Moussa bul tiit wa ma tilka bi yaminika ya Moussa lan moo nekk ci sa ndeyjoor bi yow Moussa yonent yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam maay ku ñu tànn ma bàyyee ko ci ku ñu tànn ma bàyyee ko ci ku ñu tànn mu dégg Moussa nga naan yàlla fadaltahu alayya lu tax nga gënal Muhammad ci man waxoon naa la yàlla nag ma may fu ma toll rek muy jàkk ma mën faa julli nga ne ma kooku xeetu Muhammad laa ko jox fu ñu jot rek jàkk lay doon waxoon naa la yàlla nag ma jox suuf mu nekk aji laabal nga ne xeetu Muhammad ñoo ko jagoo ba ku mënul tiim mënul jàpp mën a tiim yàlla kon nag yow fadaltahu alayya te it xaw ma lu tax nga gënal kooku ci man daldi ne moom Moussa yow yonent bi yow la yàlla gënal ci ñun ñëpp nga nekk sunu sët nekk sunu doom waaye bëgg naa la laaj wax nga ne ulama ummati yi ka ambiyaay bani Israil ni nga borom xam-xam yi ci sa xeet kenn ku ci nekk moo ko bi yonente ñoo tolloo mu ne waaw mu ne dama bëggoon comme fii ñoo ngi fi daje ci baatin kon arwaaxul awliyaaw yi ñëw nañu arwaaxu saalixiina yi ñëw nañu ak ambiyaaw yi ak mursaloon ñun ñëpp teew nañ ci teew goo xam ne yàlla xam googu teew kon ci teew googu ak kattan loolu joxoñ ma kenn ci ulamaawu sa xeet kenn koo xam ne dana mel ni yonent ulamaaw yi ne mu geesu gis Ghazali mu ne ku mel ni kii laay wax te bari nañ nag mu ne ku mel ni kii mu ne waaw kon nag bàyyil ma laaj ko Moussa ne Ghazali dama lay laaj mu ne ko laajal mu laaj ko benn laaj dong Ghazali tontu ko ñaari tont mu daal di ne Muhammad kii moom munta tolloog nun ndax benn yoon laa ko laaj amul fasaxa ma ngi may tontu ñetti yoon wala ñaari yoon Ghazali ne ko Moussa nga fàtte bala yàlla waxee maa tilka bi yaminika ya Moussa loo ko waxoon da nga noon hiya asaaya atawakkau alayha wa ahushu biha ala ganami wa liya fiha maaribun uxra mu ne wax nga dëgg loolu moo tax yàlla ne Moussa maa tilka bi yaminika lan moo nekk ci sa ndeyjoor ya Moussa bu tiitee day fàtte yàlla nag ne ko lan moo nekk ci sa ndeyjoor ndax yegg gi mu yeggoon ci yàlla ci xadaratul qudsi ci la jeexoon ba yëggatut ak am ak yàlla rek nekk fa ba jeexal ko yàlla indi kiiraay bëgg koo delloosi ne ko lu nekk ci sa ndeyjoor ndax bu Moussa amee ndeyjoor am lu ca nekk kiiraay ñëw na Moussa gis boppam ne hiya loolu asaaya sama yet la del si na boog nekk nit atawakkaw damay sukkandiku alayha ci yet wi wa ahushu dana bàcc xob yi bi ak moom ala ganami sama gàtte yi su ma bàccee yet wi xob yi rot ñu dal di for wali ñeel na ma fiyaa ci yet wi maaribun ay soxla uxra yeneen Ghazali ne ko maaribun uxra nu mu toll qaala wax yàlla ne alqiya sànnil yet wi yaa Moussa fa alqaaha mu sànni ko fa isaaye ci betteel xayatun muy jaan tasaa joo xam ne dana mu dox qaala mu ne xusaa jàpp ko wala taxaf bul ragal sa nuiduha danañ delloo ko sirata melokaanam wa al ula wu daa ji jëkk
wadmum tàppal yaddaka sa loxo ilaa janaaxika sa wàll taxruj nga génnee ko bay daamu daa ji weex min xayri sooyin ci lu dut ak ñaaw ayatun beneen kawteef uxra beneen li nuriyaka ngir ñu won la min ayatina ci suñu kawteef alkubra yi di way màgg isab demal ila firawna innahu firawna taxa bew na qaala mu ne rabbi yàlla ishrah lii yan na nga ubbil ma sadri sama dënn ndax damaa gaaw a mer wa yassir li yan na nga yombalal ma amri samay mbir waxlul yan na nga fecci uqdatan ab pas-pas min lisaani bu nekk ci sama làmmiñ waaye yafqahu ndax ñu dégg qawli sama wax wajaal yan na nga def lii ñeel ma waziran jaraaf min ali ci samay bokk haarun axi sama mbokka ustud yan na nga dëgëral bi ak moom azri sama gannaaw wa shriku yan na nga ko bokkaali fi amri ci sama mbir kay nu sabihaka ndax nu bokk ànda di la selal katiran lu bari wa naskuraka ñu lay tudde katiran lu bari innaka yow kunte nekk nga binaa ci ñun basaren di aji xam qaala wax yàlla ne qad ootita joxeef na la suulaka sag laaj yaa Musa yónni naa saraka Haaruna wala qad mën nan naa buur ne xéewe nañ aleyka ci yow maratan beneen yoon uxra xéewal liñ la jox yow Musa duur rek yónni saraka waaye joxoon nañ la yeneen xéewal dangaa fàttee is awxaynaa ba ñu wax yoo ilaa ummika jëm ci sa yaay wal firi woon nañ wax yu ci ku dutob yonente lu muy tekki maa yuxaa la def na ko wax yu ñu ne ko an eey yow yaayu Musa ñu daal di koy wax ne ko faqzi fiihi sànnil gune gi fi taabooti ci waxande wi faqzi fiihi nga sànni waxande wa fil yammi ci jukk ga fal yulqiihi na sànni ko al yammu jukk ga bi saahili ca tefes ga yaaxusu jàpp ko adduwun noon lii bu ñeel ma wa adduwun tey noonu la wa ñeel ko waaye wa alqaytu man sànni naa alayka ci yow Musa mahabbatan ak cofeel ak ku la gis mi nii gu bàyyi ko ci man yàlla googu mooy wóor walitus na nga liggéey lépp li ngay liggéey ate ñu def ko ala ay nii ci sama wattu man yàlla istamshi ndax yàlla amuli bët kon ay nii sama wattu la istamshi bay dox uxtuka sa mbokk ma yow Musa sab jigéen sa mag ju jigéen di dox di wëndeelu ba gis la jàngoon nañ ci gannaaw ne yaayu Musa yuxaanisu la tudd am na beneen riwaaya bu wax yukaabidu wala yuxaanisu moom la Imraan dencoon moo jur Musa waaye Musa amoon na mag bu jigéen ulamaaw tafsir dañoo wuute lu bari ci aw turam waaye kooku Musa ñoo bokkoon ndey yàlla ne ko nag istamshi bay dox uxtuka sa mbokk moomu fa taqulu muy wax naan ala dullukum ndax duma leen tegtal yéen waa kër Firawna ala man ci koo xam ne yakfuluhu dana yar gune gi fa rajanaaka ñu delloo la ilaa umika jëm ci sa yaay kay taqarra ngir sedd aynuha bëtam wala taxsante bu mu jàq wa qatalta yow Musa rayoon nga ci dëkk bii nafsan bakkan fa najaynaaka ñu musal la minal xammi ca jàqare ja wa fatannaaka ñu fitnaal la futoonoon ay fitnaal yoo xam ne yu metti la fa labista nga sax siniina fukki at fi ahli Madyan ci réew Madyan su ma jiite nga dikk fii ala qadrin nga ànd ak daraja mooy ma yónni la yaa Musa wa sanaatuka man yàlla maa la liggéey li nafsi ñi ngir sama bopp isab demal ante yow waa xuuk ak sa mbokk bi ayaat yi samay kawtéef wala te ne yaa bu leen doyadi fi zikri ci tudd sama man yàlla isaba dem leen ila firawna innahu firawna taxa beew na fa qoolaa wax leen la wa ñeel ko xawlan wax lay nan ji nooy laa loo ndax moom yatazakkaru mu waaru aw yaxsha wala mu ragal qaala ñu ne ko rabbana yàlla innaa ñun dey naxaafu ragal nañ an yafrata mu jéggi dayo alinaa ci ci ñun aw an yatqaa wala mu beew ci suñ kaw qaala mu ne laa taxaafaa bu leen ragal ina nii man yàlla maakuma ànd naag yéen asma'u maa ngi dégg waara maa ngi gis faati yaaw dikkal leen ko fa qulaa wax leen ne innaa ñun rasula rabbika ñaari yonente yàlla lañu ñaari yonente sa borom lañ farsil na nga boyal maanaa ndak ñun bani israil wala tuadibhum bu leen bugalati xat ji naaka dikkee nañ la bi ayatin ci kaw teef min rabbika bàyyi ko ci sa borom wasalaamu jàmm ala man ittaba nekk na ci ku topp na wal hudaa njub innaa ñun xad uxiya wax yoof na ilay naa jëm ci ñun ne anal azaba naka mbugalam alaxira ala man kaddaba nekk na ci ku weddina wata walaati mu dëddu qaala mu ne léegi nag firaw ne man rabbukuma waay kan mooy seen borom yaa Musa ku mooy man qaala wa Musa ne rabbuna suñu borom day allazi mooy ki nga xam ne ata jox na kulla cheyin lépp la xalqahu ak bindam mooy ki bind ku nekk su ma daa topp mu jubal ko Firawna ji wax kat bu continuer nit ñi dañ koy dal di déglu qaala mu dal di wax ne fa ma baalul quruni lan mooy mbiri maasiya
al ula yedi way jëkk nag ma nettalil mbiri maam yi jëkk ya qaala wax Muusaa ne loola it ilmuha xam-xamam inda rabbi ma nga fa yàlla fi kitaabin ci téere ndax laa yadullu du réeral rabbi sama borom wala yen saa du fàtte lasi yàlla mooy ki nga xam ne jaala def na Muusaa del si na ci lim doon wax yàlla mooy ki def lakum ñeel leen alarda suuf maa dan mu dib lal wasalaka mu sóob lakum ñeel leen fiyaa ci suuf subulan ay yoon wa anzala yàlla mooy wàccee mina samaay ci asamaan maa ndox faarañ naa ñu génnee bii ci azwaajan ay xeeti gàncax min nabaatin ci gàncax shatta gudaay ji fasantikoo kuloo lekk leen waraaw na ngeen sàmm araamakum seen juru kër gi inna fi zalika nakaa ji nekk la ci kii def loolu laayatin kaw teefa ngoog liwli nu ñeel borom xel ya minaa ci suuf soosu xalaqnaakum la ñu tibba bind leen wa fiyaa ci biir suuf soosu nuidukum la ñuy xaar dugal leen wa minaa ci biiram nuxrijukum lañ leen di génne ngeen di dekki taaratan jamono uxra beneen wala qad araynaahu wan nañ ko ayatina suñ kawteef yi kullaa lépp moom firaw na fa kadaba mu weddi waa baa mu bañ ne léegi daal jabarante rek moo fi sës mu ne kon nag nañu jabarante ñu jàpp samedi ja ne nañu daje xaala mu ne ajiita naa ndax da nga ñuy dikkal li tuxrijinaa ngir nga génnee ñu min ardinaa ci suñu suuf bi seeriki ci sag jabar te yow dëkkoo fi bani Israël nga saw xeet yéen a nga jógee ca Palestine tey nga ñëw fii Afrique bëgg ñoo génnee Égypte yaa Moussa fala naati yan naka danañu dikkal la bi sexrin ci jabar mislihi gu mel ni gi nga man fajal defal bay na naa suñu diggante wa bay naka ak yow mawidan benn randiwu laa nuxlifoo duñ ko wuute ndax nu ñun wala anta du caageen yow makaanan ci benn béréb suwan bu ñu dajee ñu yem fa képp qaala wax Muusaa ne mawidukum seen randiwu ba yow ma zinati mooy bésab samedi ba ñuy taarloo an yuxshara mooy nañu dajale naasa nañu duxan ci yor fa tawallaa dali dëddu firawna fa jamaa mu boole kay doo pexeem su maataa mu dikk qaala mu wax lawum ñee leen Muusaa waylakum taskare ñeel na leen yéen jabarkati firawna yi laa taftaroo bu leen duudal alallaahi waral yàlla kadiban ay nar fa yusxitakum sabab sa mu alag leen bi aadaabin ci mbugal waxat xaaba perte na man iftara ak ku duudal na yàlla fa tanaasau ñu xiccoo amroom seen mbir baynum seen diggante waa soroo ñu nga nëbb najwaa deyaale ga xaaloo ñu ne ina haazani naka ñaari ñii muy firawna muy Muusaa ak Haaruna la saaxiraani ñaari jabar lañ yuridaani bëgg nañ an yuxrijaakum ñu génne leen min ardikum seen suuf si muy misra bi saxrihimaa ngir seen ak njabar waaye zaba ñu dem bi tariqatikum seen yoon wa almuslaawu daa jigéen fa ajmiu kon nag yéen it boole leen kaydakum seen am pexe su ma uytoo toppa ngeen ñëw saffan ngeen di way sappe fa qadaf laxa texe na tey al yawma tey man istaala képp ku kawe ba gañe xaalu ñu ne yaa Muusaa ñëw nañ nag ci géew bi imma an tulqiya benn nga sànni wa imma benn an nakoona ñu nekk awala man alqaa njeel benn kuy sànni qaala Muusaa ne bal lu fi nekk alqaw sànni leen fa isa ci betteel ñu sànni xibaalowum seen buum ya wa isiyowum seen yed ya ma nga nekk jaan yu xayalu da ngay jorte yow mi koy xool ilay jëm ci moom min séeréem ci seen jabar ga ne annahaa naka jaan ya war naka yed ya wala buum ya te saa day dox ni jaan faaw jësa nëbb fi nafsi yi ci boppam xiifatan ay ragal Muusaa daal di commencé ragal xul naa ñu ne ko Muusaa laa taxaf bu ragal innaka yow anta yow ala ala yàgg na kawe wal qi sannil maa fi yaminika li nekk ci sa ndeyjoor ñoom jaan lañ yore super jaan yaa ko yore kon innaka anta la ala wal qi maa fi yaminika talqafu dana lekk maa sanau lépp lu ñu liggéey innama sanau naka li ñu liggéey yépp kay def saahirin pexe bi jabar la te wala yaflihu du texe saahiru aji jabar hay su atta fu mu mën a jógee wal qiya sanneef saaratu jabarkat ya sujjodan ñu di way sujjoot xaaloo ñu nga naan aman naa gëm nañ bi rabbi Haaruun buurab Haaruun ak Muusaa qaala wax Firawna ne aha amantum lahu gëm ngeen ko qabla an asana njëkk may digal lakum ñeel leen innahu naka waa ji la kabirukum ndeke moo doon seen magam njabar lazi mi nga xam ne allamakum moo leen xamal seera jabar ga waaye fala uqatti an na wallahi dinaa dagg aydiyakum seen i loxo wa arjulakum seen i tànk min xilaafin cib jàllawle wala usallibannakum danaa daaj leen fi juzu'i naxli ca banqaasi tàndarma ya wala taalamuna da ngeen xam ayuna kan ci man ak Muusaa ashaddu moo gën a tar azaban ci mbugal wa abqaate moo gën a des mbugalam xaaloo ñu ne lan nuusiraka ñun gën a luñ la duñ la afal mukk ci lenn ala ma jaana ci la dikkal nañu ñun daal li nu dikkal jógee ci Muusaa minal bayinaati ci lay yu weex loola duñ jël sa mbir mi di ko ëfal ca loola sa mbir daal duñ ko gënal ci li ñu Muusaa indil wallazi yàlla mi nga xam ne fatarana bind nanu duñ ko yemale kenn yow nag booye bo nga daaj nu faqdi attel ma anta la yow qaadina ji atte nga ko innama taqdi naka da nga attee haasi xayaata bi la dund duniyaa bu daa ji jege innaa ñun aman naa gëm nañ bi rabbina suñu borom li yaxfira dañoo bëgg mu baal naa ñeel ñu xatayaana suñuy bakkaar wa ma akrahtana ak li nga ñu forcé alay ci ma mina sari ci xeetu jabar gi fallaahu yàlla xayrun moo gën wa abqa
moo gën a des innahu lay mbir man yaati ku dikkal na rabbuhu boromam mujriman muy aji def bakkaar fay na la naka ñeel na ko jahannam laa yemootu du dee foofale fiyaa wala yaxyaa du dund wa man yaati ku dikkal na ko muminan di aji gëm yàlla faqad amila te jëf na asalihaatu li yiw fa ulaayika ñooñ lawum ñeel na leen adarajaatu daraja yi al ulaaya di way kawe mooy janaatu adnin aljanna yi adnaan tajri dana daw min taatiha ci subam alanhaaru yoli yent xaalidina ñi di way beelu fiyaa foofale wa dalika loolu jazaaw man tazakka mooy paye koo xam ne sellal na mu si ci Moussa alayhi salaatu wasalaam Moussa nag léegi dogu na ci génn nag bani Israël Misra jëm nag Palestine ànd naag fukki famille ak ñaar yi nga xam ne Yuusuf moo leen bàyyi woon Misra ñooñu la ñuy tuddee asbaat mu ne walaqad awxaynaa waxyu nañ ila Moussa jëm ci Moussa ne ko an eey asri rañaanal bi ibaadi ak sama jaam yi fadrib nga daal di saddalawum ñeel leen nga dóoral leen tariqan aw yoon fil baxri ci géej gi yabasan muy aji wow laa taxaafu doo ragal darakan ak jot doo ragal ku lay jot si wala taxshaati doo ko ragal fa atbaahum toppal leen firawna bi junoo di yégli lam ba waaye ba mu yegsee fa gashiyahum muur na leen minal yammi ca dex ga maa gashiyahum la leen muur waa dalla réeral na firawna xawma hoonitam ña wa ma adaate jubuñu yaa bani israil qad anjaynaakum ñun dey ñun yàlla musal nañ leen min aduwikum seenam noon muy firawna wa waadnaakum ñu dël leen jaaniba tóori ca wàlli tóori saynaayi al aymani gudaay ji ndey joor ñu jox leen fa téere wa nasal naa ñu wàcce aleykum ci yéen ba ngeen gëlëmee almanna taran jabil wa salwa ak teeru sumaana muy ay gàttu ak yàppi ay picc ku loo lekk leen min tayibaati ma razaqnaakum ci lay teey la wërsëgal nañ leen ko wala tatxaw te bu leen bew fii ci xéewal gi fa yaxillu kon dana wàcc aleykum ci yéen xadabi samam sànja te wa man yaxlil ka wàcc na aley ci moom xadabi sama mer day wala samam sànj faqad hawa kooku daanu na te dootul mën a jóg maanaam rod na ba dem haawiya wa inni man yàlla la gafaarun aji bale laa li man taaba ñeel kuy nangoo tuub waa amana te mu gëm waa amila te mu jëf saalihan lu yiw sumaata daa topp mu jubaat Moussa dem na jëli téere ba nag ma ngay yàkkamti ndax gaañaa ngay jaamu xiram di jaamu aw nag gannaawam yàlla ne ko wa maa laf lu màgg ajalaka yàkkamti loona la an qawmika ci sa nit ñi yaa Moussa sa nit ñi ñoo yàkkamti mu loolu moo tax xaala mu ne hum ñoom lu tax nga yàkkamtee dellu xaala mu ne hum ñoom day ulaay ñoo méngoo sama mbir ala asari ci sama gannaaw ñoom laa fi bàyyi woon wa ajiltu gaawtu naa ilayka jëm ci yow rabbi yàlla li tarda ngir nga gërëm ma xaala mu ne fa innaa ñun xat fatan naa finnaal nañ xawmaka saw nit min baadika sa gannaaw wa adallahum réeral na leen saamiri yu faraja dellu si Moussa ila qawmihi jëm ca nitam ña gadbaan muy aji mer aasifan muy aji jàq xaala mu ne yaa qawmi yéen samaw nit alam yaidkum ndax daalul leen rabbukum seen borom waadan daal xasanan boo xam ne aji rafet la aftaala ndax dafa yàgg aleykum ci yéen alaadu daal bi am aradtum wala da ngeen a bëgg an yaxila di wàcc aleykum ci yéen gadabun am sanj min rabbikum mu bàyyi ko ci seen borom fa axlaftum ngeen dal di wuutee mawidi sama daal looloo tax ngeen di jaamu aw nag xaaloo ñu ne maa axlaf naa ñun dey wuute wuñu mawidaka sa daal ba bi milki naa ci suñu kattan ak suñu moomeel walakin naa waaye lii dañ ñu ko teg xumil naa yéeneef nañu kay aw zaaran ay bakkaar min zinatil qawmi ci wurusu nit ña mooy taar ba mooy wurus wa saamir yi jël tëgg ko fa qadafnaaha ñu sànni ko fa kadalika naka noonu alqaala sànni saamir yu lam yoroon ci fas wuy dund wa mu dugal ko ca yëkk wurus wa mu daal di dund fa axraja mu génnee lawum ñeel leen ijlan aw yëkk jasadan wa am aw yaram lahoo te ñeel na nag wa xuwaarun ay luur fa qaalo ñu ne haza kii day ilaahukum mooy seen yàlla wa ilaahu Moussa kii mooy yàlli Moussa fa nasiya fàtte na ko dem di wuti yàlla waa yàlla jaa ngi nii yàlla nag ne afala yaraw na ndax dañoo xamul ne ndax duñu seet ne yëkk wii ala yarjiu du delloo si
ilayhim jëm ci ñoom xawlan jën na wax suñu waxee yëkk wi sax yëkk wi du tontu wala yamliku du moom lawum ñeel leen daran genn lor wala nafaan du caageen njëriñ wala qad qaala wax na lawum ñeel leen Haaruun min qablu ci njëkk ba Muusaa ñëwagut la Haaruuna waxoon ne yaa qawmi yéen sama nit innama futintum naka finnaa leef na leen nattoof na leen bii ci yëkk wi waaye way na rabbukum naka seen borom day arrahman mooy yàlla fattabi'uni topp leen ma waati'uni te ngeen topp waati'u ngeen topp amri samay ndigal xaaloo ñu ne dee wallahi ñun kay lan nabraha dañ ci nu moos aakifiina di way sax alay ci jaamu yëkk wi ata yarja loolu ba ta dellu see Muusaa ilayna jëm ci ñun qaala mu ne yaa Haaruun maa manaaka lan moo la tere israaytahum bi nga leen gisee dalloo ñu réer allaa tattabi'ani nga topp ma afa asayta ndax dangaa moy amri sama ndigal qaala mu ne yabna umma yow sama doomi ndey laa taaxud bul jàpp bi lixyati yi ci sama sikkim wala bi raasi yi du caageen sama bopp inni man dey xashiitu ragal naa an taquula nga wax naan faraqta teqale nga bayna bani israil walam tarqub te doo muñandiku xawlii sama wax qaala mu ne fama xat bu kalan mooy sa mbir yaa samiri qaala mu ne basartu man dey gis naa fi ma lam yubsuru ci luñ gisut bii ci moom fa qabattu ma ngëb qabdatan am nga biin min asari rasuli ci jeexitu yonent bi fa nabastuha ma sànni ko moom suuf si ci yëkk wa mu daal di dund wa kazalika nak noonu sa walat la rafetalee li ñeel ma nafsi sama bakkan qaala mu ne fasab demal yow samiri fay na laka naka ñeel na la fil xayaati ci dund an taquula ngay wax naan laa misaasa duma laal kenn duma laal mu daal di ko ñaanal yàlla alak ko samiri bu seene nit dafay yuuxu bu ko nit seenee mu am métit di yuuxu du gis kenn du ko gis du laal kenn du ko laal mu loolu mooy laa misaasa doo laal kenn du la laal way na la ka ñeel na la nag loolu àddina dong la waaye Muusaa ne ko ñeel na la nag mawidan ab dël boo xam ne lan nuxlifuhu duñ ko tardé ndax yaa jaamuloo nit ñi xiram kon am na leneen lu nuy xaar wandur seetal nag ilaa ilaahi ka jëm ci sa yàlla ja lasi ji nga xam ne zalta yendu woon nga aakifan di aji sax alay ci jaamam lanu xarriqannahu dananu lakk ko soo la nan sifannahu danañu fañet ko fil yami ci jukk gën a fan ak fañet innama ilaahukum nag seen yàlla allahu mooy yàlla allasi mooy buur bi nga xam ne laa ilaaha di benn buur ilaa walu mooy moom wasi ëpp na moom yàlla kulli shay'in lépp lëf ilman ci xam-xam lu nekk rek ëpp na yàlla ëpp na ko mu ñëw ci lay jeexal xisa Muusaa te loola moom lañ ca doon xaar moo dina yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu yépp de waaye fekkee woo ko suñ la ko waxalee nii te mënoo jàng ku bindit doo mën a liir li muy tekki mooy yàlla moo la yónni moo tax alquran ne ko kazalik naka noonu ñu la nettalee lii naqusoo la ñuy nettalee alayka ci yow min anbaa'i ma ci soloy lépp li nga xam ne sa bokk jiitu woon na la wala qad aataynaaka joxoon nañ la min la dunnaa fi ñun yàlla zikran ak waar gi moo di alquran man aarada ku dëdduna anhu walis waar gi fa innahu moom yaxmilu dana yenu yowma alqiyamati wisran bakkaar képp ku dëddu bi téere ba doo ca waaru yowma alqiyamati da nga di saki bakkaar xaalidina ñu di way beelu fiiha foofale wa saa ñaaw na lahum ñeeleen yowma alqiyamati ximlan ci yeen yowma yunfaxu bés ba dee fi wal fi sóori ci bufta ba wa naxshuru nu fanga almujrimina def kati bakkaar ya yow may sin keroog zurqan ñu di way xollare ji bët ku nekk ne xull nag yataxaafatoona ña ngay déeyante baynahum seen diggante naan waaw addina moom ñaata la moom day bu yàggul rek lañ fa nekkoon ña nga naan in labistum déen ngeen di sax ci àddina ila ashran lu may fukki fan rek noonu lay toll ci ñoom